السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen yàlla dëppale ñoo laylatul qadr. xadis bi ñu dugal muy xadis ya Aïcha muy leeral lan mooy njubu doxalinu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, maanaam hadiyu nabi alayhi salaatu wassalaam fi l ashri al awaaxir min shahr ramadan al mubarak. suñu Aïcha nee na bokkoon na ci njubu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bal kaana la wax, kaana bu ñu ko waxee mooy yonent dafa taqoo woon loolu, daf ko saxoo woon. kon bokk na ci njubu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak képp ku bëgg a roy ci moom mooy bu fukki fan yi teroo, fukki fan yi nga xamante ne moo mujj ci weeru koor nit ki daf ci war a góorgóorlu. bu fekkee yonent bi alayhi salaam mbokk yi moom mi yàlla jéggal ay bàkkaaram ci inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka allah ma taqaddam min dhanbika ma ta'akhkhar, moom la yàlla jéggal ay bàkkaaram. ànd ak loolu moo ñu dàqoon a jaamu yàlla, gën ñoo xir, gënoon ñu mën a góorgóorlu ba sax ndeysaan da daan taxaw ba tànk yi new yi. suñu Aysa di ko laaj mu naan afala akunu abdan shakuran, moo ndax duma nekk jaam buy sant, maam fay naar bi xorom. parce que nit ki ba yàlla defalee teranga da nga ko war a xam, waaye naka ngay fayee naar bi xorom mooy yàlla li mu bëgg ci yow nga nekk ci, te looloo tax mu sàkk la, ba loolu sa intérêt la, yàlla amalu ko benn soxla ci loolu. am yàlla li tax mu sàkk la mooy nga jaamu ko, màggal ko, parce que màggal ci xol mooy waral ba tax nit ki respecté li nga xamante ne moom la dëylanteeg yàlla. dëylanteeg yàlla bu nga xam mooy contrat nga seen yàlla ni boo ñëwee fii di nga ko jaamu, alastu bi rabbikum nga ni ko qaalu balaa. kon yàlla bind na la indi la fii ngir nga jaamu ko, fexeel ba nekk ci loolu. dëgg-dëgg màggal loolu lay tekki, nga màggal yàlla ci sa xol di ko jaamu, nekk ci ay ndigalam bàyyi tereem. loolu yàlla amu ci benn soxla, parce que yàlla dafa nekk yàlla laataa mu la créé, laataa mu la sàkk, laataa mu la bind, laataa mu la digal. borom bi subhanahu wa taala nekk na yàlla. kon wax dëgg yàlla dama ko waxee woon ci xadis Abi Dar, xadis al-Qudsi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum. ñu bët na yéen say foofu ndeysaan saytaan daf leen di mën nit ki yéen say mu xaw a, moo tax yàlla bëggul li nga xam te mooy bew wala ngay waru ci sa bopp. nit ki jaamu yàlla ba jàpp man vraiment jàmbaar laa, wax dëgg yàlla li ma def nii yàlla war na ma mën a defal lii, ñaan gi ma ñaan yàlla war na ko mën a nangu. yooyu ay caaxaan tappale dëgg la, tappale caaxaan weesuwul lool. nga jàpp naw sa bopp ba jàpp ne am nga loo def, amul lenn loo mën a def, amul kenn ci ñun laa wax. même yonent yi koo xamante ne jëfam mën na ko tabbal àjjan lu dul yërmande yàlla def ci ànd. kon loolu boo ko xamee mbir yooyu da ngay nekk ku toroxlu wàcce sa bopp, nekk jaam, nekk ku doyadi. kon yooyu ba jërë bàyyi xel la. kon nit ki bul waru mukk ba jàpp ne macha allah jàmbaar la, maa ngi góorgóorlu, li may góorgóorlu kenn góorgóorlu ko, maa ngi julli guddi, maa ngi def nangam ak nangam, maa ngi bay sama waar ci l'islam. ba nga dem ba waru jàpp ne wax dëgg yàlla kon boo tàllee say yoxo ñaan borom yàlla war na la mën a jox la nga ñaan, parce que yow nang déedéet, yooyu ay tappaleeg caxaan. nit ki sa jour da ngay des di nekk baynal xawf war rajaa, diggante ragal ak ñàkk ak li nga xamante ne mooy yaakaar borom bi subhanahu wa taala. te loolu mooy yoon yonent yi, innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat wa yad'uunanaa raghaban wa rahaban. li ma bëgg wax fii mooy lii lépp li tax ma wax ko mooy yonent bi alayhi salaam mooy imaamul awliyaa wal muttaqiin, ñi ragal yàlla ñëpp mooy seen njiit. waaw ànd ak loolu da doon góorgóorlu, bokkoon na ci lim doon góorgóorlu xam daa góorgóorlu ci leen yeggoon na ko foo xamante ni sax subhaanallah bu fukki fan yi masaan dugg ahya layla day dundal guddi yi, wa ayqaza ahla day yeewaa këram. ñëpp lay yee, képp koo xamante ni mën nga taxaw rek da lay yee. loolu li ko tegtale mooy xadiisu Zeynab bint Salama mu ne lam yakun an-nabiyyu alayhi salaam idha baqiya min ramadan 10 ayyam yad'u ahadan min ahli yutiqu al-qiyam illa aqama. amul kenn ku yonent bi alayhi salaam daan bàyyi ci këram nga xamante ne weeru koor bu fukki fan yi mujj yi teroo nga xamante ne amul kenn ku mu daan bàyyi ci biir këram koo xamante ne amoo benn ngànt lu dul daf lay yee nga jug dundal guddi gi. kon lii moo war a nekk li nga xamante mooy taxawaayu jullit. moo tax yonent bi alayhi salaam ci xadiis Aïcha ba tey al-Imam Bukhari Muslim génne ko, su fukki fan yi masaan tàmbali day dundal guddi gi ahya layla, day dundal guddi gi yëpp lay dundal. fi ñu ko gën a yaakaaree nag comme ni ñu ko waxee laylatul qadr mooy ci fukki fan yu tool mooy fan yu tool yi guddig la 21 guddig la 23 guddig la 25 guddig la 27 rawatina guddig la 29. waaye nag loolu bu ci waru mukk tamit de, am ñoo xam te ne dañuy waru ci loolu guddi yore li ñuy dundal yéen guddi yi mën a nekk ci leen de, loolu caaxaan la, lépp ngay dundal guddi yëpp. kon yonent bi danaan dundal guddi gi yee waa këram. kon xool mbir bi fi mu ko tolloon, yee waa këram. am na ñoo xam ne tey mbirum àdduna jaral na leen ñu yee seen waa kër, waaye su fekkee mbirum diine amaana ñu sàggan ci. même laylatul qadr bii sax nga gis soo xamante ne par exemple moom yoon nekkul ci waa këram,
mais li occasion la bu ko tardé jamais parce que loolu dimbali sa bopp dimbali leen la ñoom tamit mais bu leen bàyyi rek ñu nelaw mais yee leen tamit ñu am ci yiw wi ndax guddi jàmm la guddi goo xam Jibril day wàcc ak malaaka yi salaamun hiya hatta matla'il fajr guddi la goo xamante ni kon kenn war koo sàggane kon yonent bi nañu roy ci moom di yee suñu waa kër yee suñu njaboot yee suñuy soxna yee suñuy doom ñoom ñëpp nañ dug dundal guddi gi waaye wa jadda wa shadda al mizar day sori ay soxnaam mooy daf leen di sori beddeeku leen dem occupé wu ci li nga xam mooy jaamu yàlla kon yonent bi xamoon na valeur guddi gi kon ñun lan moo tax mënuñoo xam valeur guddi gi roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon shadda al mizar bu ñu ko waxee mooy i'tazala an-nisaa yonent bi dafa gàddaay ay soxnaam ci guddi yooyu daf leen di sori beru ñoom ngir lan bu ko defee mën a def tafarruq gi mu mën a occupé woo ci li nga xam mooy jaamu yàlla subhaanahu wa taala kon ni ko Ibnu Hajar leerale kon mbokk yi wax dëgg yàlla yonent bi alayhi salaam comme ni ko yàlla waxee rek laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana roy waay bu rafet ko bëgg mooy yonent bi te lépp la jàngale bi abi huwa ummi amul lenn lu mu bàyyi koo xamante ne bàyyiwul sax teggin nooy duggee duus kon wax dëgg yàlla kooku du bàyyi leneen kon lépp la jàngal fii na li ñuy profité di ko wax tamit xam ngeen ni ñun ci jaamu yàlla la ñu nekk jaamu yàlla wax dëgg yàlla maam li ñuy wax ni yëpp pour ñu mën koo nangu faaw nga def ko comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee loolu mooy lan fa la ñuy jeexale mooy lépp loo xamante ni bidaa la ay tappale la ay caxaan ay fo ay mbóosóor parce que doy na secret ñu ni mbir mbóosóor la yonent bi ñi la ko defee yow nga dem indi yeneen yoo xam ne kenn xamul foo ko jëlee kon wax dëgg yàlla tamit ak lu mu am solo waxtaan bi fexeel ba sa jaamu yàlla nga dëppale ko sunna sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam parce que yàlla subhanahu wa ta'ala wax dëgg yàlla subhanahu wa ta'ala mënta wàccee li nga xamante ne mooy diineem yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko jàngale ko wax dëgg yàlla keneen jugee fa di def leen ëllëg nga bëgg a taxaw ci kanam yàlla na ngay fayee ko loolu wax dëgg yàlla loolu manqué xel la kon yàlla wàccee gi mu wàccee l'islam yónni yonent bi loolu jubluwaay la kon faaw nga roy ko ci yonent bi alayhi salaam bal ay ndëslaay ñooñu addu ci loolu jaamu yàlla pour ñu mën la koo nangul pour ñu mën la ko accepter ak loo ko rafetlu bu dee l'islam santaane wu ko yonent bi defu ko da ngay sonal sa bopp loolu mooy aamilatu naasiba di jëf di sonn ëllëg ñu fudd sa ndigg loolu nag wax dëgg yàlla xel loolu quoi kon li ñu bëgg a wax mooy laylatul qadr am na solo waaye nag dañ ciy gis ay biddaa yoo xam dañ ciy bari lii lañ war a jàng tey lii lañ war a def dog yi lañ war a joxe lii lañ war a saraxe bu ñu xëyee war nañ saraxe suukar bu weex xaw ma ay meew ak ay tappale lépp luy biddaa sori ko bu bëggee yàlla nangu la si jaamu yàlla dafa simple yàlla mu ne wa maa ja'ala alaykum fi diini min haraj diine l'islam diine lu simple la yàlla tegul benn coono yuridu llahu bikum l-yusra bal au contraire yàlla lu yomb la bëgg ci ñun bëggul ci ñun lu jafe mais imagine nit ki def ay biddaa di préparer fii laylatul qadr defar fi yoo xam ne kenn waru ko def lu ne mu dugg ci lu ne ay dog yi lañ war def ak dog yi lañ war def ak ay dañuy war a fidaawoo guddi gi lañ ci war def ak yoo xam ne boo xëyee da nga war a saraxe lu weex ak yooyu yëpp day yàq sa jaamu yàlla soxlawu ko yàlla li mu soxla mooy li mu santaane kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel ñi ñaan yàlla borom subhanahu wa ta'ala mu dëppale ñoo ko laylatul qadr hada wallahu ta'ala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.